xam nga xaalis dafa neex def naa ñaaxum. salaam gaay maa leen di jaar bu baax a baax sama gaay ñu dem déglu ji Farba Ngom li nga xam ne loolu la wax ak paa bi nga xam ne neen yee yaay day critiquer Ousmane Sonko déglu leen li mu wax bu baax a baax rek. mais man dama defee ne. président Ousmane Sonko moom am na problème parce que xaalis a ngi fi boo xam ne moom mën na ko jot. xaalis a ngi fi bu mën jot. ban la ah ban la. xaalis bu xam bu leer boo xam ne moom rek moo xam fu mu nekk ak ki ko sàcc. compte 1000 milliards bi nga wax. waaw ah ok. waaw mais pourquoi mu leen di reeloo. ça me fait rire. ah non mais moi je ne comprends pas yow yaa ngi daw 125 milliards yoo xam ne yii dara wóoru la ci. ay parce que deuxième communiqué bi ci ay présomption nga dox xamoo kan la da nga yaa ngi ci listixaar mais yow nga gis ne yow dégg nga maam Cheikh Samb moo sàcc sa milliards 1000 milliards dem tëj ko kër Fallou yow nga xam ne mu ngi kër Fallou ngay laajte maçon bi ne maa ko gas mais yow doo dem jëli ko mais gars yi wuy leen mooy. ah oui ah oui. donc moi je comprends pas bu fekkee ne dañu bëgg dimbali réew mi la première action à faire dès demain mooy le premier ministre doit nous indiquer le compte wax ko CENTIF wax ko ñeneen ñu dem jëli ko parce que nit la dafa ne c'est une personne physique am na sant am na carte d'identité am na compte am na banque. bon xam nga xaalis dafa neex def naa ñaaxum man j'assume mes responsabilités. فاتحة صلاة الفاتح فاتحة صلاة الفاتح بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره. Farba Ngom est à Matam nga ñëw ba Agnam ce sera ton dernier mandat. waay Ousmane doo yàlla waay Ousmane doo yàlla waay Ousmane doo yenente bi waay Ousmane doo yenente bi man même si je dois su ma waree dem dugg kaso ce sera dignement que je le ferai mais pas ragal dellu ginnaaw. te tamit tout est politique mais yow mi gérer état tu sais que kii kenn musu koo nommé ministre nu directeur général mais yàlla nag ñëpp la fi nekkal de dooma may yàlla duma may mais yaay kan walla man waruma am xaalis man xaalis ci tur kan lañ ko bind waay Ousmane allons. jaajëf gaay maa leen di ñaan ngeen di abonné di like di partage vidéo yi balaa ñuy ñëw ci Farba Ngom dañuy njëkkee ci paa bii nii père defal ndànk rek xaalis bi dina génn de comme que Ousmane Sonko nee nga Ousmane Sonko moo am problème mu boppam nee nga yow Ousmane Sonko xam na xaalis bi fi mu nekk mais xaalis bi Ousmane Sonko bu ko bëggoon a génne dina ko génne mais xaalis boobu noonu Ousmane Sonko foog mu am autorisation def li nga xam ne moom la war a def du Ousmane Sonko moo war a dem jëlee xaalis boobu noonu. def leen ndànk rek ay magum jëmm ngeen yoo xam ne da ngeen di wax rek di sànni dara xamoo leen ko du Ousmane Sonko ci boppam mooy jóg naan day dem jëli xaalis boo xam ne gis na ko ñoom gis nañ ko mais affaire yi dafa war a jaar yoon te gars yi ñoo ngi koy jaarale si yoon bépp compte boo xam ne Ousmane Sonko gis na ci xaalis boo xam ne jaarul yoon xaalis boobu dina ko génnee jarul yaa xam ne jarul tiit jarul ragal gis ngeen xaalis boobu noonu Ousmane Sonko gis dina génn ci ne wala mu génn ci ne affaire bi daa am yoon nag dafa am yoon daa am fu ñu ko war a jaaralee loolu la lu affaire bi nekkul Ousmane Sonko moo war a dem far la force xaalis bii dama koy jëli non affaire di loolu mais xaalis dina génn de gars yi bu leen yaa xam ti xaw ma yéen waa APR ngeen
xaw ma nu mu demee noonu nee nga Ousmane Sonko bu dëkk bi ñàkkee xaalis moom ci moom la ndax gis na xaalis fu mu dugg yow su ma déggee say wax père da ngay wax ne Ousmane Sonko waxul dëgg quoi gisul fenn xaalis ndax bu fekkoon ne gis na xaalis day dem jëli ko gis naa ñu bëri nag naan Ousmane Sonko nee na gis na 1000 milliards na dem jëli ko Ousmane Sonko mënul dem jëli loolu sama gars yi Ousmane Sonko mënu ko dem jëli affaire dafa am yoon comme ni ma leen ko waxee rek comme ni ma leen ko waxee Ousmane Sonko mënul jëg naan day dem jëli xaalis boo xam ne gis na ko fenn loolu dafa leer li ci tegu nag Farba Ngom moo ci tegu Farba Ngom nag moom assumé na moom moo def moom wax na ko quoi wax na ko nee na xaalis dafa neex moom assumé na ne moom def na njaaxum moom def na lu mu war a def loolu moom jarutul sax gars yi di ci warante nee na nag bu duggee ñu bëri dinañ dugg ñu bëri dañu yaakaar ne ñi muy waxal mooy ñu nekk ci gouvernement bi non non xam ngeen ne APR dafa am problème ñu bëri ànduñoo ak Farba Ngom ñu bëri xamoon nañ ni Farba Ngom sàcc la moo tax ñu bëri dañ ko yéene dañ ko yéene mu dugg kaso ñu bëri ci APR loolu lañ ko yéene te gars yi xamuñu loolu quoi gis ngeen Farba Ngom ñi nga xam ne ñoom la bokkal parti ñoom ñooñu lay waxal. conférence de presse bi nga xam ne Farba Ngom def na ko am na ci ñu bëri ñoo xam ne ñoo ngi biir APR gisoo leen foofu noonu loolu moom metti Farba Ngom ba mu naan man bañu maa dugg de moom xam na ne sax day dugg ndax xam na ne sàcc la te gars yi xam nañ ne moom sàcc la moom xam na ne gars yi xam nañ ne moom sàcc la. moo tax nee na moom bu duggee moom def nañ nangu na ne def na njaaxum mais moom bu duggee buñ ko jàppee ci lii nii ci wàllum sàcc bii nii ñu bëri dinañ leen jàpp ñu bëri dinañ leen jàpp ndax gars yi xamante nañ Farba Ngom wax na ko xamante naa gars yi yëpp xamante nañ ñoom ay sàcc lañ ñoom ñoo doon ànd sàcc di ànd def seeni tuuxiduuna di ànd di def seeni musiba kon Farba Ngom bu duggee rek ngir yàlla Farba Ngom yoolal képp koo xam ne yow sàcc nga moo xam mu far ci pouvoir bi fi nekk actuel moo xam mu bokk APR moo xam mu nekk sa mbokk yoole rek yow yoole rek waxal rek démb laa doon seetaan xëri damay reewa yi bëgg a dee xëri du nit quoi xëri pro maa ngi lay sant bu baax a baax maa ngi lay topp nag maa ngi lay topp maa ngi lay sant bu baax a baax vidéo bi nga defal dugal démb moom wax dëgg fa yàlla vidéo bu doy waar la vidéo bu neex Farba Ngom moo ngi commencé yoole gars yi képp koo xam ne mos ngaa lekkal Farba Ngom dërëm bu yeboo nga pare xam ne yow yaa ngi si biir loolu moom bu yeboo mu leer leen naññi Farba Ngom nag gars yi dañ ko ragal quoi waa APR dañ ko ragal ba nga xam ne ndax moom xaritu Macky Sall benn bakkan la lu mu bëggoon rek Macky Sall daf ko koy defal moo tax gars yi pant bu gudd lañ ko doon laalee dañu Moustapha Cissé Lo rek laa gisoon mu am fitu taxaw di wax Farba Ngom di ko saaga di ko wax lu ko neex naan yow fi nga jëlee xaalis jaaxal nañu yow barke démb rek puus nga yoroon fii di puus nga doon liggéey tey nga yor ay milliards gis naa benn paara bi nee na Farba Ngom néegu xaalis la yor Farba Ngom daal am na benn chauffeuram bu ko sàccoon tamit ay xaw ma ñaata millions yu bëree sax kon Farba Ngom Sénégalais yëpp booloo nañ xam ne moom sàcc la moom Farba Ngom ci boppam moom xam na ne moom sàcc la ñi nekk ci gouvernement bi ñoom xam nañ ne Farba Ngom sàcc la kon loolu amatul lu ñuy layal maanaam li ci des mooy dem jëli Farba Ngom ndànk dugal ko ci prison bi bu fayul na fay xaalis bi mu sàcc yëpp mbaa ñu jël ko ndànk dem dugal ko ci prison bi denc ko foofu noonu ne ko yooleel voilà yooleel ku la neex nag gars yi nag am nañ problème de Farba Ngom de doon séddale xaalis rek ñi nga xam ne mos na leen sédd yëpp ñoo ci risque bu rëy ndax Farba Ngom mii ni ma gis nii yoole man la du bandi de yoole man la yoole man bu mag a mag te dina yoole nag boo yoole ñoo xam ne gars yi sax fooguñu ko woon même Macky Sall bi nga xam ne xaritam la sax gëm naa ne Farba Ngom dina ko yoole ndax Farba Ngom li mu yor yëpp ci loxo Macky Sall la jaar Macky Sall moo ko jox waaw Farba Ngom bu nekkee sàcc daal boo leen di jàpp leen Farba ak Macky waaw premier jàpp leen ñoom ñaar premier après ngeen xooli ñeneen ñi nag noonu la fa demee gars yi mais sama gars yi bëggee naa leen bu baax a baax gëj naa dugal vidéo nag mais nekkoon ci bagage yi rek abonné leen di like de partage vidéo bi jaajëf sama gars yi ba ci beneen vidéo maa leen di bëggee bu baax a baax di leen sant